كاشف الألباس عن فيضة قدم أبي العباس à travers Internet ngeen mën ko am partout dans le monde. الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن يتبعهم بإحسان إلى يوم الدين رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا أمة الشيخ احضرنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر نgi sant yàlla bu baax ñu ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm ñu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ak xalifaam di xalifa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam Cheikh al Islam Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ñu nuyu mboolem mbokki taalibe yi di leen ziyaara di leen ndokkeel bismillah sant yàlla bu baax beneen yoon di wax rek ne gàmmu gi ren macha allah mbokki taalibe yi xadara Kashful Albaas daayira Kashful Albaas góorgóorlu nañ ci bu baax a baax dawaayir yëpp jóge ko ci barab yi fasante ko ñu jóge ko Casamance ñu jóge ko Fuuta ñu jóge ko Dakar fii jóge ko Saalum ñu jóge ko fii ci Mbuur ak li ko wër dégg nga ak ñi nga xam ne jóge ko nañ ci Gàmbi ñëw ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm ci seen taxawaay dégg nga ak seen organisation ren vraiment organisation bi rafet na surtout changement yi nga xamante ne moom lañ ci amal yaa ngi dégg ak niñ ko jëlee en charge itam ci seeni loxo vraiment rafet na trop rafetlu nañ loolu noonu daal waaw te loolu mooy mbooloo bu àndee dañuy dimbalante mbooloo bu àndee dañuy yokkante ci xel ci doole ci am-am waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu doon wax ne aljamaatu rahmatun mbooloo yërmande la dégg nga te nga gis mbooloo moo xamante ne yërmande yàlla mënu ci génn dëgg-dëgg man gëwma boobu mbooloo li ma gëm ci mbooloo mooy mbooloo moo xam ne dañuy dimbalante dañuy yokkante moo xam ci xam-xam moo xam ci doole moo xam ci alal moo xam ci lu mën a doon dégg nga te loolu gis naa ko ren changement bu yaatu vraiment ci xadara bi waaw ñu ngi ci gërëm mbokki taal bi yëpp ci niñ ci jàppee dégg nga surtout ziyaara bi ñu fa def kër ga dégg nga ak conférence bi nga xamante ne itam defoon nañ ko te conférence bi ñu jëloon thème mooy burdu dégg nga burde bi nga xam ne moom la Seydi Mouhamed Bousayri def dégg nga ñu ci doon waxtaan waaw li ci xawoon a nekk cat rek mooy cat bi kii soj bi nga xamante ne moom moo ñu xawoon a kiyel ci conférence bi waaye vraiment mboktaal bi organisé nañ ko ni mu gën a rafetee ñu ngi leen di ndokkeel ci loolu noonu di ñaan yàlla itam ñu yàgg ko fekkee yàgg ko teewee itam dégg nga waaye yàgg di ko animé itam waaw ñu fekk ñun ñëpp a ngi wër ñuy changé ci anam yëpp ci barke Baye. convoi wu daayira Miftahul Wusul ila Hadrati Rasul Miftahul Wusul nag daayira bu mag la fédération la bu yaatu boo xam ne mu ngi fu nekk ci àddina bi dawaayir yooyu nga xam ne dañuy ñëw gàmmu si seen njiit suñu responsable moral comme buñ ko mënee wax loolu wala suñu guide spirituel xam ne mooy suñu cheikh murabbi mooy Mawlaaya Baye Ousmane Dieng kii boobu noonu convoi boobu noonu muy commencé daanaka en 2000 bi ñu joxe sëriñ bi ndigal muy liggéey ci yàlla ba gàmmo jot léegi mu ne nañ mobiliser wu ñu doxee saara dem ba Medina dégg nga won Baye li nga xamante ne moom lañ ko liggéeyal waaye ci buntu ay sëriñam loolu mooy indi woon sabab bi biñ koy démarré booba tollul woon nii waaye léegi mu ngi commencé di màgg di commencé di yaatu mbooloo mi di jóge fu nekk dégg nga bu ñu añee ci bisu gàmmu gi ba ngoon ay 17h 18h ñu daje kër sëriñ bi ñu gunge ko mu ànd ak ñun ñu dem kër sëriñam Seydi Mawla Cheikh Mohamad Dramé bu ñu fa demee ñu ziyaara ko ba noppi moom itam mu yóbbu ñu kër sëriñam Seydi Mawla Cheikh Alassane Dème ñu ziyaara njabootu Mawlana Thierno Alassane Dème yëpp dégg nga ñu ñaanal ñu yàlla ñu feddiliwaat beesalaat suñu kóolute ak ñoom
beesalaat suñu njëbbal ci ñoom beesalaat suñu àndoo ak ñoom dégg nga loolu moom mooy suñu convoi bi dégg nga Baye Ousmane nag tudde woon na ko yow mu arafa dégg nga ci tàkkusaan boobu nga xam dañ na dem buntu kër Thierno doon fa zikkar mu tudde woon ko yow mu arafa waaye foofu léegi dafay bëri mbooloo tellement daanaka xajatut foofu noonu dégg nga moo tax mbooloo mi su ñëwee ñu bëri duñ mën a dugg dégg nga dañuy yem ci biti rek sëriñ bi dugg ziyaara ànd ak lenn ci ay muqaddamam ñi mu yar dégg nga ñu joxe suñu ziyaara dégg nga ci njiitalu Baye Dramé dégg nga xalifa bi Cheikh Mamadou Kabir ak ay rakkam dégg nga porte parole am Cheikh Abdoul Baq Cheikh Assane Deme ak mbooleem ñoom Cheikh Habib ak Cheikh Omar ak ñëpp ñu ñaanal ñu yàlla beesalaatal ñu suñuy ndigali dégg nga ñu jógewaat foofu dem léegi nag sëriñ bi daf doon def waxtu wuñ jógee kër Thierno dañuy dem kër Cheikh Mouhamad Mahdi Cheikh Ibrahima Niass parce que mooy sëriñam bi nga xam ne moo koy defal gàmmom bi moo koy animel ci ndigalu ay sëriñam waa kër Thierno Assane Deme dégg nga léegi nag après ñun ci dañ koy gunge buñ demee fekk jàpp nañ gàmmo fédération Miftahul Wusul ila Hadrati Rasul ba noppi après ci lañ ko waxaale gàmm gi ziyaara ko ndokkel ko ci gàmm bi nga xamante ne dégg nga waajuram bu sell boobu waajuram bu tedd boobu di Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu nga xam ne moo njëkk a ndokkeel boppam mooy bayit yoo xamante ne tey ñëpp bokkal nañ ko hani an li ibrahima laaha hilaalun badali naadirina jamaaluhu ci buntu boobu itam la ñuy ndokkele Cheikh Mouhamad Mahdi comme jotuñu Cheikh Ibrahima ci zahir waaye jot nañ doomam kon jot nañ Cheikh Ibrahim ndax li yonent bi doon wax ne al waladu sirru abihi maanaam doom mooy mbootu baayam kon ñun buñ jotee ci Cheikh Mouhamad Mahdi rek jot nañ ci baay dégg nga loolu nag ñu ngi koy sant yàlla moom itam ñu beesalaat suñu kóllëre ak moom sëriñ bi beesalaat àndoo ak moom wax ko gàmm gi itam niñ ko jàppee yaa ngi dégg mu ñaanal ñu yàlla yeewi ñu sëriñ bi dellu ci dalam bi ba ci fajar ji ñu delluwaat saara loolu moo indi mooy convoi bi mooy gàmmo fédération Miftahul Wusul ila Hadrati Rasul waaw jëriñ mooy mbooloo bi mbooloo wax naa la ko sànq ne aljamaatu rahmatun maanaa mbooloo yërmande la man mënumaa gis nag mbooloo rawatina mbooloom Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mu nekk loo xamante ne lu bon la wala lu yàqu la mënumaa gis loolu dégg nga lu tax mënuma koo gis parce que Baye dafa wax ne wa xir lii min kulli shay'in xayrahu yow yàlla bépp mbir la ca gën rek tànnal ma ko yaa ngi dégg mu nekk sama saxaaba nekk sama àndandoo donc tey bu fekkee ne yàlla tànn na ma tey tànn keneen ak keneen kon ñun ay ngëneel lañ dégg nga ginnaaw bi fi ñu defee ci Cheikh Ibrahima def ay taalibe Baye ay ngëneel lañ parce que ñaanu Baye lañ donc ngëneel yooyu yëpp buñ dajowee ñu ne ñu ngi def mbooloo def bloc dégg nga di zikkar di tudd yàlla di dem Medina ngir ndokkel si seen sëriñ man gisuma ci leen lu ci ñaaw dégg nga ngir wone sa sëriñ lii laa la liggéeyal mooy kan Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu man gisuma ci loolu lu ñaaw duut ñàkk teggin dégg nga ñenn ñi dañu yaakaar ne dangaa ñëw Medina di jaay maqaama wala nga ñëw Medina di jaay nii laa toll du loolu nit ñi dañoo mbëggeelu Baay moo leen animé mbëggeel ci Baay moo leen animé dégg nga mbëggeelu Baay boobu nag su fekkente ne moom moo lay yëngal ba tax na ngay zikkar di tudd yàlla jëm ci Baay man gisuma foofu ñàkk teggin dégg nga même bu doon ñàkk teggin yaa ngi dégg Baay yërmande yàlla la ana inni rahmanitullah inda man yuhib loolu la waxoon man maa yërmande yàlla gi ñeel képp koo xam ne bëgg nga ma te mbooloo mi dajoo di dem Medina dara dajeeru leen lu dul bëgg Baay lu tax ñu bëgg Baay parce que Baay daf leen womat jëme leen ci yàlla dégg nga yàlla bi leen bàyyi woon loolu moo tax ñu bëgg Baay ba tàqali ko ak seen sago yaa ngi dégg donc loolu nag maanaam mbooloo moomu noonu nga xam ne Baay rek lañ bëgg Baay lañ jublu même su fekkoon dañoo ñàkk teggin nañ delloo mbooloo mi ci waxu Baay bi Baay doon ñaanal ay taalibeem zallat li baadin minhumul aqdaamu fal tasmihanna lahum fa fi kahaamu ñenn ñi seen tànk yi terxis nañ waaye yow yàlla faral leen yow yàlla jéggal leen terxis boobu noonu parce que ci yow rek lañ jeex ci yow rek lañ jublu dégg nga loolu dafay nekk lu rafet waaye du taalibe yi jóg di jëm si Baay di zikkar di tudd yàlla nga jàppee dañoo ñàkk teggin da nangam déedéet man loolu man gisee mu foofu noonu fi ma gisee mooy taalibe Baay dañoo ñëw daje ñoom ñëpp dégg nga nar a dem
di màggali yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ron Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu te Baye da daan gàmmu ba ne ci fajaru gàmmu néew na dégg nga barab bu yonent bi feeñ ni suñu barab bii nii yaa ngi dégg maanaam barab bi yonent bi di feeñee ci Medina néew na fi mu koy feeñee ci beneen barab dégg nga lu mu ci doon teg ku ko gis nga ko ku ko gisut moom mu ngi lay gis yaa ngi dégg loolu nag la taalibe bi di fuglu ci Baye radiyallahu anhu waxtu nekk donc loolu wax dëgg képp ku gis loolu mbooloo moomu melo bu rafet boobu dëgg-dëgg man li ma yaakaaroon mooy war koo rafetlu yaa ngi dégg war koo encourager xam na ne dëgg-dëgg jeunesse bi dégg nga ñu ngi liggéeyal Baye dégg nga parce que ñu ngi xëcc jeunes yi jëme leen ci yàlla ñu ngi xëcc jeunes yi dégg nga yóbbu leen ci yàlla kenn la te loolu la Baye jàngale woon Baye dafa waxoon ne alawtul bihaara zaxiratin wa inna ni alawtul mutna wal qura balhal jibaara aru muridal baari li nusrati diinihi wa ubrizu lil jiilil jadidi mithaala yaa ngi dégg tiim naa montagne yi dégg nga tiim naa géej yi yu yëngatu yi dégg nga tiim naa village yi tiim naa ville yu mag yi yaa ngi dégg loolu yëpp ngir lan maa ngi sàkku ngërmande yàlla ngir dimbale ko itam ci diineem bi c'est très important ngir dimbale ko ci diineem bi xoolal jeunesse boobu yëpp convoi yooyu ñuy def koo ci xool rek da ngay fekk ne li Baye waxoon ci taalibe mi ashkuru rabbi wa laysa sirri aqiran wasqaru tibaa'i bari'un min ashirki maa ngi gërëm sama borom ndax man sama mbóot jërmalut ki gën a ndaw ci sama topp dañ na ci bokkaale ak yàlla yaa ngi dégg ñooñu na nga xam ne seen xol yi dañ na ci bokkaale ak yàlla yàlla rek la ñuy dund yàlla rek la ñuy gis yàlla rek la ñuy jëflanteel dëgg-dëgg ñooñu boo gisee seen mbooloo moom def bloc di jëm ci ron Baye loolu c'est à encourager waaye duut nit ki daf ko war a xas wala di ko xalab déedéet lu ñu war a encourager la dégg nga lu ñu war a encourager la ñu gis ne nag loolu moo tax Baye ne wa ubrisu lil jiili jadidi misaala maa ngi wone exemplaire génération yu bees yi dégg nga génération yu bees nag at chaque année wala chaque bés wala chaque minute da nga gis ci Baye ay génération yu bees yu bokkut ak ñi nga xamoon da nga gis ci Baye génération yoo xamante ne bokkut ak maanaa ñeneen ñi niñ meloon dégg nga loolu nag dëgg-dëgg nit ñi war nañ ko seetantal bu baax dégg nga kéem ni ñu gën a demee rek nit ñi ñu ngi changé wu ci Baye ci yeneen dimension ci mbëggeel ci farlu ci yitte ci xitmaal Baye ci yeneen ak yeneen ak ci mbooloo mu yokku loolu lu jara bàyyi xel la waaw gàmmo njëriñam Baye wax nañu ko Baye wax nañu ne am nañu wax ne gàmmu bidaa la wax nañ dëgg gàmmu bidaa la ci ginnaaw yonent bi ci la amee comme ñun niñ koy organiser waaye man damay wax ne gàmmu du bidaa lu tax du bidaa parce que yonent bi ba mu juddoo sallallahu alayhi wa sallam Abu Lahabin moo ko njëkk a màggal te ñëpp xam nañ ne Abu Lahab yàlla daf ko xalab ci alquran yàlla daf ko xas ci alquran yàlla daf ko tëkku ci alquran waaye biñ ko waxee ne Aminatu am na doom jaamam bi ñëwoon di ko informer loolu ne Aminatu am na doom moom la njëkk a goreel dégg nga lu tax mu goreel ko ngir juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi dégg wax ji beneen bi xam nga ñun chaque année la ñuy gàmmo chaque année rabiul awwal su taxawee ci la ñuy gàmmo mais yonent bi moom chaque lundi la doon gàmmo parce que yonent bi daan na woor altine biñ ko laajee lu tax koor ak altine gi mu ne zaaka yawmul ladhi wulidtu mooy bis bi nga xamante ne ci laa juddoo ñun ñu ngi gàmmo chaque année yaa ngi dégg mais yonent bi moom chaque lundi mu ngi doon gàmmo parce que moom chaque lundi mu ngi màggal juddoom bi te nag la ko doon màggalee woor la ko doon màggalee yaa ngi dégg leneen li nag mooy li Baye waxoon su fekkee ne yonent bi moo soxla ñu koy nettalil xissaay yonent yi ko jiitu ngir mu koy dëgërloo maanaam ngëmam sakantuma ñun ñi nga xamante ne nag yonent bi lañ bëgg sallallahu alayhi wa sallam sakantuma ñun ñi nga xamante ne ci ginnaaw yonent bi ci lañ tënku sallallahu alayhi wa sallam ndax du jar ñun itam ñu ñuy nettalil jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu royee ko ci yaa ngi dégg moo xam benn jikko bu rafet ñu roy ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te buñ ko ci royee dina woo mboolem jikko yeneen yu baax yi comme ni nga xamee ne nit dina roy benn jikko ju bon jooju noonu woowal ko mboolem yeneen jikko yoo xamante ne yu ñaaw la dégg nga kon dëgg-dëgg màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko nit ñi déggoon bu ko nit ñi xamoon
waxtu wu nekk dañ koy yokku lu tax ñu ko yokku parce que ki nga xam ne moom la ñu màggal moo ni toll te mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga li Muhammad Buseyri waxoon ci moom rek wan sub ila zaatihi ma chita min sharafin wan sub ila qadrihi ma chita min azami dégg nga waxal askanal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci màggaayam ci teddaayam lu la neex dégg nga ci jëmmam bi lu la neex rek na nga ko askanale ci teddaange itam waaye na nga ko askanale itam ci kéemam maanaam ci tolluwaayam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu la neex ci màggaay kenn xamut dayug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci màggaay kenn xamut ko amaa nag ñi nga xam ne dañ jàpp ne Muhammad nit la doomu nit la dégg nga Abdullahi ak Aminatu ñoom ñoo ko jur yaa ngi dégg Muhammad moomu jóge na fi denc nañ ko ci Madinatu Munawwara waaye li nga xam ne moom mooy dëgg-dëgg Muhammad yetoom bi moom li taxoon ñu yónni ko nga xam ne boykat bi wax na ko Muhammadun basharun laa kal bashar bal huwa kal yaquti benn al xajar Muhammad nit la mais melut ni nit ñi mu ngi mel ni peru jamaa ci biiri xeer jamaa xeer la yaa ngi dégg mais bu duggee ci biiri xeer nga xam ne bokkut ak xeer yi parce que moom benn per bi rek mun na jar ay milliards waaye nga gis ay camion xeer duñ ñu la ko jaay 100 000 francs lu tax loolu kon nga xam ne Muhammad mi nga bëgg a teg simple nit du simple nit déedéet du simple nit dégg nga mu ngi mel ni jamaa ci biiri xeer ni jamaa mel ci xeer ba gën xeer yi di jar ay milliards parce que rayon yi nga xam ne moom la jamaa ëmb noonu la yonent bi nekkee ci biir nit ñi te bokkul dara ak nit ñi parce que rayon yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci moom te mooy jant njub bi nga xamante ne dégg nga li Baye di wax ci moom nuru shamsin tabazzaxat inna shamsal Mustafa sha'sha'at zalama dalali dégg nga nuru shamsin leeru jant bi sallallahu alayhi wa sallam tabazzaxat tasaaroo na yaa ngi dégg wala ceeñaaral na dégg nga Baye mu ne inna shamsal Mustafa sha'sha'at zalama dalali maanaam jant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na mboolem lëndëm ak réer mboolem loo xamante ne réer la woon nekkoon ci xolu nit ñi bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee daf koo dindi ci xolu nit ñi ba mu set kon dëgg-dëgg màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ku nekk rawatina koo xam ne yaa ngi woote woo jullit war nga koo màggal dégg nga amaa nag koo xam ne dafa jàpp ne bidaa la dafa xaraam waruñ ko nangam ñoom gisuñ ne sax ne bidaa xasana am na ñoom bidaa xasana sax faf dañ koo nanguwut dëgg-dëgg bidaa xasana ku ko nanguwut jarul ngay ubbi kaamil parce que kaamil gi dañ koo maas te ci jamono yonent bi amuloon maska alxuraan amuloon maska jamono yonent bi alxuraan amuloon ay ayaat jamono yonent bi alxuraan amuloon ay saar jamono yonent bi alxuraan amuloon ay tomb yooyu noonu ay rëdd kese la woon ci ginnaaw yonent bi ki njëkk a tomb alxuraan mooy abul aswad adduwali moo ko njëkk a tomb après Khalil Ahmad door ci ñëw tegu moom moo indi maas yi def ko ay suwar def ko ay rubo def ko ay hizib def ko ay sumun dégg nga def ko ay ayaat ak yu demee noonu ñooñu bokkuñ sax ci kibaaru saaba ci taabiina yi lañ bokk yaa ngi dégg kon loolu war nañ bàyyi xel surtout hadis bi ñuy utiliser kullu bidaatin dalala wa kullu dalalatin fi naar bidaa boo gis rek réer la réer boo gis rek safar la jëmee boromam kulliyatu googu noonu ñoom dañ ko généraliser ci lépp lu ñu def ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu réer la ñoom ñu ngi sol tubay te yonent bi daawut sol tubay yonent bi daan woddu ak sër daan làmboo dégg nga ay malaan te ñoom ñu ngi sol ay tubay loolu bidaa la yaa ngi dégg ñu ngi sol ay verre yonent bi daawut sol verre bidaa la dégg nga ñu ngi lekk ay yeneen ak yeneen te yonent bi daawut def loolu ñu ngi voyage ci ay oto yonent bi daawut def loolu kon bu fekkee da ngaa bëgg a tënku ci kulliyatu googu noonu yow sa bopp da ngaa xamut yonent bi parce que yonent bi mooy jamono bi te jamono ji ni kéem ni muy changé rek ni muy demee rek dégg nga diine mu ngi ci am gis-gis moo tax Cheikh Tidiane radiyallahu anhu da daan wax ne bi seyri zamanika sir loolu doon wax taalibe bi bi seyri zamanika sir yow taalibe bi del dox sa doxu jamono sa jamono lim laaj na ngay doxee noonu dégg nga tey nag jamono ji loolu la laaj du dafa ñëw soppi chariatu islamia du dañu indi beneen diine bu bokkut ak li fi nekkoon déedéet mais jamono moo indi loo xam ne amul woon ci jamono yonent bi diine am nu mu gisee li nga xam ne mooy lu bees li ñëw te booba amuloon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam diine moo jiitu àddina bi du àddina bi moo jiitu diine déedéet diine moom moo jiitu àddina bi parce que yonentu wax na sallallahu alayhi wasallam inna allaha rafa'a liya dunya wa ana anzuru min mabda'iha ila muntahaha man yàlla yëkkatil na ma àddina maa ngi xool fi àddina bi commencé ba fi mu jeexee kon kooku dara umput ko ci àddina bi kon yonent bi prévoir woon na lépp
dégg nga moo xam yow nga xam ko wala nga ñàkk koo xam waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam prévoir na lépp ci àddina bi ñeel ñi nga xamante ne dañ koo gëm. lu nit mën a jànge ci gàmmo mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam biñ ci màggal ak jikkoom yu tedd yi parce que àddina bi jikko ju rafet moo leen fi bàyyi te diine jikko rek la waxtu woo xamante ne jikko ñàkk na ci diine bi rek jikko ju rafet diine amatut fa te araab yi dañ ko wax innamal umamul axlaaqu ma baqiyat fa in humu zahabat axlaaquhum zahabu xeet yi mbindeef yi jikko yi ñoo leen fi bàyyi bis bu seen jikko yu rafet yi jeexee rek dara desatut fi ay rab lañ yonent bi nag innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq la waxoon dañ maa yónnee ngir ma mottali jikko yu tedd yi kon gàmmo mooy ñu toog waxtaan ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñun suñu résultat ci loolu mooy ñu jéem a roy jikko yooyu ba gàmm bu ñëwaatee balaa gàmm di ñëwaat fekk kenn ku nekk ñun am nga benn jikko boo déggoon ci yonent bi nga roy ko ci moom yaa ngi dégg ba balaa beneen gàmmuwaat fekk am nga changement ci sa bopp am nga yokkute ci sa bopp yaa ngi dégg ci fànn yëpp dégg nga man noonu laa gisee résultat wu gàmmu mais du daje bi du lekk yi du naan yi du yuuxu yi du loolu mooy gàmmu gi mais gàmmu gi mooy nooy settantelee dund yonent bi jikkoom yi rafet yooyu noonu nga jéem a jël jikko yooyu noonu liggéey ko ci sa bopp yaa ngi dégg en tant que jullit dégg nga ba nga gis jikko yonent boobu sallallahu alayhi wasallam reflété wu ci yow yaa ngi dégg lu mel ni ki jéggale lu mel ni ki jéllale lu mel ni ki bëri yërmande di yërëm jaamu yàlla yi yaa ngi dégg parce que loolu la waxoon inna ni ana rahmatul muhdaat dégg nga man yërmande laa boo xamante ne kaddu laa ñeel leen yéen jullit ñi kon dëgg-dëgg war nga fexe ba nga jikko boobu jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam tolérance nga koy am ci sa diggante ak say moromu jullit dafay am tolérance ci diggante moromu même bu dul jullit sax même leneen lu dul jullit même xéeféer yi même rab yi même yeneen ak yeneen da nga war a am tolérance dégg nga ci mboole mbindeefu yàlla yi te loolu mooy dëgg-dëgg liy feeñal wilaayatu ci doomu aadama Baye wax na ne wilaaya amut melo moom su ko doon jox melo mu ne mooy xusnul ibadati wa xusnul xulqi maa kulli maxluqin na nga rafetal sa jaamu yàlla waaye na nga rafetal sa jikko ak mboole mbindeef yi dégg nga li may dénkaane foofu mooy Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu wax nañ ne da daan wut mburu mu wow mu dëbb ko ba mokk mu wut suukar def ci mu ne dëkkandoom yi lay jox seen wàll ci kër gi te ñun ñooy ñan mooy xorondong ak melentaan yi nekkoon ci këram gi dëkk foofu noonu mu xëy di leen wisal loolu noonu ngir ñoom itam ñu am seen wàll ci kër gi xoola jikko ju rafet jooju noonu kenn ku nekk loolu nga war a mën a roy dégg nga ku dem bay teral ay melentaan kooku bàyyiwul nit ni moromam kon nit dafa war a fonk moromu nitam nit dafa war a yëkkati moromu nitam nit dafa war a respecté moromu nitam li may dénk nag sama mbokk yi ci yàlla sama mbokki taalibe Baye surtout moo ñu nekk benn taalibe Baye nañ nekk benn dégg nga nañ moytandiku di xastante nañ moytandiku di waxante naka su dul noonu nañ moytandiku surtout daawaay yi aussi maa yor lii maa yor lee maa yor nangam kenn yoru fi dara parce que avant Baye di ñëw kenn yoru fi dara kenn doonul dara kenn xamuloon dara bi Baye ñëwee ci nga xamee dara ci nga doonee dara kon loo yor yow yoroo Baye moo yor mëdët bi ci Baye la jógee ko yaa ngi dégg Baye moomu nag waxoon ne hal absarat aynaaka mithliya sa'iran suluki wa jazbi wal ulumu fuyudu kooku mooy ki yor yëf yi ndax seen bët mos na gis ku mel ni man dégg nga ni may doxee dégg nga ndax seen bët mos na gis ku mel ni man ni may soobee yaa ngi dégg ndax seen bët mos na gis ku mel ni man ni may xëccee nit ñi di leen jëme ci yàlla ba noppi xam-xam yi di dotteeku kon boo amee xam-xam bi du yow mais ki la xëcc ba yóbbu la ci pay yàlla bi xam-xam bi di dotteeku ci yow kooku mooy borom mëdët bi du yow moo tax nit ñi nañ taalib bi yëpp nañ armal Baye nañ jublu Baye waaye ngel la nañ bàyyi xastante bi laa tadkur ay ba mri in wala ay bu min ka xad yuraa loolu la Baye jàngaloon ci ruhul adab bul tudd ay baag nit te ñu ngi gis ci yow ay ba waxtu nit toogee di wax ci ay baag nit rek ne la wóor na yow yaa gën a sikk kooku ngay wax dégg nga loolu nañ ci bàyyi xel ñun buñ jàngi ruhul adab dinañ noppalu parce que mooy suñu constitution dégg nga faydu bii nii ci jikko yu rafet ci àndoo bu rafet ci jëflante bu rafet dégg nga loolu maa ngi koy dénk sama bopp di ko dénk mbokk taal bi yëpp nañ jublu Cheikh Ibrahim na Cheikh Ibrahima nekk suñu xibla te ànd ak nag kenn ku nekk am nga muqaddam mooy sa buntu ci Baye mais nañ ànd ak suñu muqaddam yooyu jublu dégg nga Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu dégg nga dégg nga gënal la toog di xas taalibe Baye toog di xas sax jullit waxuma taalibe Baye waaye toog di xas kuy nit ne la ko dee gënal dégg nga ni Abdoulaye waxoon amal xaraamu fal mawtu duunun
dégg nga fii kalaamin yaquludu kamaali lu la Baye wax def lu xaraam dee moo ma ko gënal dégg nga ñun itam nañ jàpp suñu bopp yi nag dégg nga xas suñu mbokkam jullit xas suñu mbokkam taalibi tijaan xas suñu mbokku taalibi Baye dee moo ñu ko gënal yaa ngi dégg su boobaa taalibi Baye dinañ àndoo nekk benn liggéeyal Baye dégg nga loolu moom moo fi sës te loolu lañ war a def nañ liggéeyal Baye Niass loolu rek moo ñu desee du leneen Baye moom desee lit ñu leen Baye moom sëriñ la ñun nag ñoo desee nekk ay taalibe yi nga xamante ne dégg nga suñu devoir xam nañ ko suñu diggante ak suñuy sëriñ loolu des na trop man ci laay wa mbokki taalibe yi ñu góorgóorlu ci loolu noonu loolu laa am lu may dénk sama bopp di ko dénk képp kuy taalibe Baye moo xam mag nga moo xam ndaw nga moo xam ku mën a doon ay jiitu naa ci Baye taxul nga gën a kii kenn Baye loolu kii wut Baye dafa wax ne naa lal mun a man qad ataani awalan wa axiran jot nañ seen càkkuteef ñu njëkk ci man ak ñu mujj ci man te mën a wax ne kii moom mujj ci Baye parce que nit ñaa ngi fannaaw ci yàlla ba léegi te ñi fannaaw tey am na lu leen Baye dencal ci biir pays bi bul xam nag lu leen Baye di jox ci seen i mbóot ñi njëkk itam ci Baye même chose ñooñu itam am na lu leen Baye seddoon Baye moo toll noonu géej la boo xam ne laa saaxila la amul frontière fi yow fi nga fa toll rek nga xam ne fii nga toll mais keneen mu ngi ci toll ci beneen côté boo xamante ne yow tollagoo foofu noonu loolu nañ ci bàyyi xel su boobaa rafetoo bi mooy ñu àndoo nekk benn dajale njabootu Cheikh Ibrahima bi liggéeyal Cheikh Ibrahima kenn ku nekk meloom xaalam dundam dégg nga ñu bàyyi ko lu dul nag koo xamante ne xëtt na shariatul islamiya nañ ko delloo si woon ko naka jàdd nga yoon yaa ngi dégg lii la Baye digle parce que ida saara xeeru naasi surtout waraahu wen xal la yow man fal masiru baidu dégg nga yonent bi su doxee maa ngi dox topp ci ginnaawam waxtu wu yonent bi taxawee ndaw dox bu sori dégg nga te yonent bi du taxaw mukk abadan feneen fi Baye ne wasaana ilahi nafsi dahra laa ura amilu ila ma laysa fi shar'i jaiza yàlla fegal na ma sama bakkan bi duñ ma gis mukk ma jeng jëm ci loo xamante ne du lu shariatu gërëm yaa ngi dégg loolu nag su amee itam nañuy jàjjante suñu biir nu mu gën a rafetee yaa ngi dégg waaye duut ñu jàpp média yi di xastante di nangam ak nangam loolu ma wax dëgg man du ma ko rafetlu ci taalibe Baye loolu laa am lu may dénk di ko dénk sama bopp di ko dénk mbokk taalibe yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah كاشف الألباس عن فيضة قدم أبي العباس à travers internet ngeen mën ko am partout dans le monde.